وصل للحق من الحق المبين لي قاد ما بان وما ليس يبين. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi bul fàtte partager vidéo bi ak say xarit ñoom it ñu jariñu ci aimel vidéo bi bu baax a baax ngir YouTube mën koo jàllale ba ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi fi teew yëpp mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di jël suñu nuyoo ak suñu ziar di ko teg ci loxol sëriñ Abdul Qadir mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi jëm ci sëriñ Seexuna mi nga xam ne moom mooy borom jataay bi cant googu ak ziyaar boobu ñi ciy jiital suñu sëriñ wasila sëriñ Mbàkke Abdullahi di ñaan suñu boroom dolli ay taw feexam ak mboolem jëwriñ yi ak mboolem muridullahi yëpp baarakallah niñ ko waxee rek jotaay bi dafa jëm ci waxtaane manaafi'u suluk muy njariñul sóobu ci yoonu yàlla. doomu aadama ak sóobam ci yoonu yàlla daf koo ëmbal njariñ yu bare ndax mooy arrujuu ilallah mooy jaar ci yoon wu koy delloo ci barab ya nga xam ne ci la moom la dëkke woon njëkk mu ñëw fii ci aalamul mulk ndax ruu la woon ca lay joorul aras nekk fa lu yàgg sunu boroom door koo boole ak yaram wàccee ko ci malakutul ulya dugal ko aljanna mu nekkoon fa nekkin wu am solo ci moom ruu jiitu yaram nekk moom ci aalam boo xam ne moom aalam ruuxaaniya la moom ruu xam na ko waaye nekk fa ak màdd boo xam ne aalamul maddi bii lañ ko sosee kon foofu suuf yaram moo fekki ruu ci ay péyeb yu mu xam te am fa doole moo tax foofa ruu moo fa ëppoon doole lool te la ko fa dal sax danga naan bakkan yóbbeewu ko waaye saytaane moo ko yóbbee saytaane moo dikk yàqal leen ba lekkalu leen ci garab goo xam ne sunu boroom daf leen koo tere woon sunu boroom wàccee ko ci aalamul maddi bi nga xam ne mooy mulk muy barab boo xam ne bi mu fi dikkee fekk na muy barab boo xam ne nafs moom xam na ko miin na ko fii lañ ko mooñee kon bi mu ñëwee fii bakkan daa jiitu ndax ci aalamam ci lañ ñëw mu ànd ak ruu looloo tax bakkan daal di ko fii noteel gu mat sëkk ci an nafsu al amaara bi suu kon ruu ku soxlawaat la ay yëg-yëgam ak xam-xamam ak man-manam ak jege ga nga xam ne jege woon na ko sunu boroom ngir nekk ga mu nekkoon ci pays yu sell yooyu te bëgg na faa dellu te war na faa dellu la ko fay delloo nag loolu mooy jaaraat ci yoonu yàlla ngir dem ci sunu boroom muy yoon yoo xam ne sunu boroom moo ko ubbilaat ginnaaw bi mu ko indee ci kaw suuf ngir mu mën a delluwaat ci moom muy mursaliin yi ak anbiyaaw yi nga xam ne sunu boroom daf leen a waajal andi leen ci kaw suuf ngir ñuy jàppalanteeg doomu aadama yi ngir ñu mën a jege seen boroom subhaanahu wa taala ba jotaat ci seen ngëneel yooyu ak seen leer yooyu ak seen may yooyu wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom la muridullahi di soxla ngir ñu jegeel leen seen boroom kon doomu aadama dana soxla woo jiimaat ngir jege boroom boobu loolu mooy tax mu war a sóobu ci yoon wu ko yóbbu foofu
kon da ngay gis bu baax ne njariñ mi ngi ci sóobu ci yoonu yàlla ndax moo lay mayaat nga mën a jegewaat sa boroom moo lay may nga mën a rëcc ci àdduna bi nga xam ne dafa nekk kiiraay ci yow moo lay may nga mën a not sa bànneex bi nga xam ne daf la tënk moo lay may nga mën a bëri seytaane ba mu randu ci saw yoon ba nga mën a dem kon doomu aadama bu sóobu ci yoonu yàlla te jaar ca ndam ca war a jaare day faxasu ci àdduna rëcc ci bànneexam not bakkanam dàq seytaane yoon wi leer naññ ci moom ngir mu mën a dellu ñi nga xam ne ittiwuñu yàlla ittiwuñu jege yàlla fii rek la ñu nekk te fii rek la ñuy lijjanti li ëpp ci ñoom seen bakkan téye na leen di leen jeñax jamono bu nekk ci ay mbir yu yàlla gërëmut ñu ci ëpp itam àdduna yiir na leen ñuy xëy ak a gont ngir moom ba jeexal ci seenu dund ñu ci ëpp itam seytaane dox na seen digganteeg seen borom subhaanahu wa taala ñenn ñi itam seen bakkan sànk na leen te yooyu yëpp boo sooboo ci yoonu yàlla te dëggal da ngay mën a rëcc ci yooyu te boo ci rëccee da nga woyof toll sam xel dana leer sa xol dana set sa ruu dana dund da nga mën a amaat ak jegeñ ci sa borom subhaanahu wa taala kon soobu ci yoon yàlla dafa fees dell ak njariñ ci doomu aadama bi ci zaahiram ak ci baatinam saahir si mooy àdduna dootoo ko def muy dara du lu fi tënk ku nopp la ngay doon ku féex ngay doon waaye ci baatin tam da nga jotaat ci say may ak say yëg-yëg ak sa xam-xam ak sa barke ak sa leer waaye nag du loo xam ne murid bi mu ngi bëgg yàlla ci xolam nam ma dox jëm ci yàlla te kiwul na it ak sóobam mooy rek jël turu yàlla yi di sikkar dëkk ci naafile dëkk ci koor lépp luy lu baax rek mu dëkk ci nekk ca te amu ci kilifa faaw day laaj sóobu googu nga am ci kilifa goo xam ne moom moo lay wommat ci yoon woowu loo ci xër te amoo ci kilifa rek soo ko songee ci sa yére bopp ak sa bëgg-bëgg bopp luñ ne lu baax la rek nga nekk ca turu yàlla wuñ ne baax na nga sikkar ko lépp luñ ne lu baax na nga nekk ca itam foofa da nga fay fekk xatar bu baree bari ndax bu la fa seytaane karee nga rëcc ko dana jafe kon faaw suba loolu tam dafay laaj nga am ci kilifa ku tedd ki Sayxuna Ahmadul Xadim loolu la wax nee na képp ku sàkkoo bëgg a egg ci yàlla dafay laaj mu ànd ak koo xam ne ko xab yoon wi lay doon te du ko wàcc ak moom ci zahir ak ci baatin man talabal wusul lil jalili falyatasim bi sunnati rasul bi an yulaasima mutian la yamin fi zahirin wa batin an sabil kon faaw nga am ci kilifa googu itam suñ borom moo la ko njëkk a joxoñ bi mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla te ragal ko daf ne wabtaqoo ilayhi alwasila wabtaqoo jooju mu jëfandikoo iftiqaa boobu te waxut watlubu dañ naan iftiqaa mooy siddatu talab mooy dafay gën a dëgëral digal gi mu lay digal nga sàkku wasila ci dox gi nga dox jëm ci yàlla ndax soo ci amul wasila nga dem dana jafe lool te bu la seytaane kare it nga rëcc ko dana jafe lool boo xoolee ko tedd ki Sayxuna Ahmadul Xadim moom day nee na bi mu ne bërit jëm ci yàlla la ko noppal mooy yàlla daf koo teel a joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def ko muy wasilaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tarbiye ko tarqiya ko xamal ko boromam jegeel ko boromam dallani allahu ala muhammadin wa xaadani muhammadin li samari dallani allahu ala xayril wara wa xaadani xayril wara li sil wara wax na ko ci anam yu baree bare nee na man de yàlla moo ma tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko joxoñ moo ma boole ak moom
yonent bi eggale ma ci sunu borom xamal ma sunu borom kon mooy wane ne loolu kilifa mënu ci ñàkk kilifa gi it soo koy wut na nga góorgóorlu ba mat ko na doon ki nga soxla ndax mën ngaa jógit ne dangaa bëgg a dem ci yàlla aajowoo sayxul murabbi bu mat bu la mën a wommat ci yàlla su boobaa mën ngaa dajeeg ñu bare ñoo xam ne mën nañ laa nuru ay sayxu te fekk mën nañ koo bañ a doon wala ñu doon ñoo xam ne dañ koo woote te matuñ ko te nit mënut a joxe lu mu amut saa boo dajee koo xam ne daf koo woote rek te matu ko nga àndante ak moom ba tey dem du mën a am sëriñ bi nee na man tawasala bi waasilin wasal ki jokk ci ku egg kooka rek mooy mën a egg waaye ku jokk ci safaanu ki egg te muy ku eggul boo jokkoo ci moom mënu laa yóbbu fu mu demul te bu fekkee ci ay kàmb la nekk kàmb yooyu rek ci lay daanoog yow kon boo jógee bay wër kilifa yit na ko mat Cheikh Ibrahima Fall day bi mu jógee di wut kilifa jaar na ci barab yu bari door egsi ci sëriñ bi ndax fu mu ne jàng ab diir rek dana xam ci tegtal yi ko suñu borom jox ndax daje na ak waaja wala dajewul ak moom bi mu ñëwee ba léegi Cheikh Ahmadul Xadim nattabliwu ko bala mu bëggoon ci boromam lépp ci keppaaram la ko amee kon booy wut sayxu itam nga am sayxu bu mat sayxu lu ci am solo la mooy tax li nga bëgg nga mën koo am sëriñ bi jàngale na wax ne suñ jamono ji sax dafay bari lool ñu nuru ay sëriñ te fekk ay fiir lañu jegewuñu yàlla xamuñu yàlla waaye lijjanti seen àdduna rek moo leen taxasoon mbubbul sëriñ ngir nax ñi nga xam ne dañoo bëgg yàlla te ittiwoo ko moo tax kon ràññee gi am ci solo lool kon kan mooy sayxul murabbi bi nga xam ne soo jógee moom nga war a ittiwoo am day doon koo xam ne mbiram soo ko nattee ci alquran ak sunna mu yem ca képp mbiram du ko génn ci zaahir du ko génn ci baatin la mu lay digal lépp da nga fekk mu dëppoog li sunu borom digle te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam digle ko la mu lay tere lépp itam da nga fekk mu doon lu sunu borom tere rasulullahi tere ko mooy alquran ak sunna ndax li yàlla bëgg ci ñun lépp xamal na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te nëbbuñu ko andi na ko ñu doon dund ak moom ci yoon woowu leen jaarale woon ba ñu jariñu loola la sayxuna ahmadul xadim tànqe ci moom loola ca la jaare muridullahi yi àndoon ak moom ba ñuy jariñu kon ki yàlla def ci moom himma mu am yéene jege sunu borom ak am ngërëmam am nammeel ci jege sunu borom ak am ngërëmam ba noppi dogu ci lool muy dëgg ci moom te boo ko xoolee doo fekk benn bëgg-bëgg bu dul boobu ci moom kooku sayxul kaamil rek a baax ci moom su ko amee rek dana mën a dem waaye soo ko amul nag ku ñuy réeral rek lay doon waliyaasu billah suñu jamono ji ñu toll nag nattabliwu leen ne loolu bari na lool lu ngeen koy dégg ak lu ngeen koy gis ñi woote ne ay sëriñ lañu bari nañu ñi woote it ne xam nañu yàlla te mën nañ koo xamle bari nañu ñi wax ne egg nañu ci yàlla te mën nañ caa eggale ay nit tam bari nañu lool te li gën a bari ci ñi koy wax dañ koy wax rek waaye dimbiwul noonu ñu koy wootee ci seen bopp ci xam nga yàlla wala jege nga sunu borom ak man caa yóbbu nit ndax fii ñu toll ci réew mi bari na lool ñu bëgg yàlla di xeeñ ci sunu borom di bëgg ku leen teete di leen teg ci yoon te lu bare ci ñu mel noonu fakkastalu nañ ci ay nit ñoo xam ne dañoo woote ne ay nit ñu xam yàlla lañ te mën caa yóbbu nit ba lu bari ci ahlul himma yu mel noonu àndanteeg ñoom
ba noppi ñu mujj daanoog ñoom ci foo xam ne yées na sax fa ñu déparé woon yóbbu nañ leen foo xam ne ba ñuy ñëw sax loolu seexal woon nañ ko ci ay pas-pas ci seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala moo tax jotaayu tey bi li ci gën a bari ci wet googu laa koy jëmale ndax ci nga xam ne ñun moom la ñu am te amuñu ku dul moom muy Cheikh Ahmadul Khadim mu andil ñu alquran ak sunna dafa am ay ñenn ci ñoo xam ne dañoo nekk ci pas-pas yu mel noonu ba noppi di ko ci tudd di ko ci tuumaal def ko ca muy seen wéeruwaay te sëriñ bi doxiwutoon noonu jëfiwutoon noonu ñi àndoon ak moom itam xamalu leen woon loolu sëriñ bi la mu nekkoon doon ko wax doon ko jëf doon ci womat muridullah yi ànd ak moom loolu mooy li mu bind te liñ koy tudd di ko askanale doo gis fenn fu mu ko bind doo gis fenn itam ku mu defar ba noppi ci moom mu ŋàbb lu mel noonu ne ci sëriñ bi da ko jële waaye teewul rek ñu ngi dégg koo xam ne nekk na ci yu mel ne yii may wax te teewul moom sëriñ bi la ci def ci sulaay ngir wane ne la mu xam ba di ko xamle ci sëriñ bi la ko jële ci sëriñ bi ñi mu tarqiya leen bari nañu lool te amul fenn foo ciy dégg pas-pas yu mel noonu kon ba kenn képp taxawee ne moom jële na ci sëriñ bi loolu te moom ñëwu fa ngir ñu tarbiya ko ñëwu fa ngir ñu tarqiya ko dañ koo yónni rek ñaari jataay yu mu am ak sëriñ bi ne jële na fa la mu wax loola day ñàkk maanaa lool ci ko am xel ci borom xel muy xellu te boo ko dégloo ci ay waxam dañ ciy dégg ñaari mbir yoo xam ne dañuy wuute lool ñaari kàddu yu bàyyi ko ci benn jëmm ba noppi kàddu yi weddante te ñaari kàddu yi soo ko jàngatee benn du ci nekk dëgg képp koo xam ne nag rus nga wax lu nekkul dëgg duñ la mën a rus a wax waxoo dëgg bi ci njëkk mooy ci kàddu boppam ndax nit li mu wax ci làmmiñu boppam nga di ko dégg layal ko day jafe dafa wax ci kàddu boppam ne moom sëriñ bi ci tarbiyatu aada ci la nekkoon loolu ji nga xam ne ñi ngi déglu audio yi danañu ko xam ki may wax itam ñu bari xam nañ ko ndax mboolem yàlla yi nekk ci réew mi moom la ñu wéeru wax ne li ñu xam moom moo leen ko xamal seeni pas-pas ci moom lañ ko jëlee ñu koy wax sëriñ Moussa Njàmbe Daaru ci kàddu boppam moom mu wax ne sëriñ bi moom tërbiya ak aada la doon def ba noppi ci biiri waxamit mu waxaat ne lim yor ci sëriñ bi la ko jële ñaari wax yooyu dañoo weddante te ñaari wax yi benn saxu ci ndax bu bëggee tuumaal sëriñ bi ne ci tërbiya ak aada la nekkoon sëriñ bi moom ak tërbiyaam dàq aada daf caa bokk li ma wax léegi ne sëriñ bi daa wax ne ki bëgg a egg ci yàlla mu tënku ci alxuraan ak sunna sa ànd ak sayxu bu mat daf caa tegoon ne su ko amee yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada sëñ bi tarkul aada la woote moom nee na sayxu dëgg boo ko amee daf lay wommat ci xam-xam bu wér ak jaamu yàlla gu sell boole koog bàyyi loola lépp luy aadaatu nafs yi nga xam ne da nga koo tàmmoon ki nga xam ne tarbiyaam daf caa bokk tarkul aada dox sa diggante aadaat yooyu nga dikk bëgg a wax ne moom ci aada yooyu la doon tarbiya loolu tuuma mënu koo féete kaw wax lu dul dëgg itam mënu koo féete kaw sëriñ bi nekkutoon ci aadaat yi ci alquran ak sunna ci la doon wommat mboolem muridullahi yi àndoon ak moom ba def ci ñoom leeru yàlla kon loolu wérut sëriñ bi
daf doon tarbiya ak a tarqiya ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye doxutoon ci aada doxuluutoon ci aada li mu waxee tam ne daf ko jële ci sëriñ bi da nga ko dul fekk fenn ci mbindum sëriñ bi doo ko fekk ci ñim yar doo ko fekk ci ay doomam itam ndax ñëpp yàlla lañu fépp yàlla la lépp yàlla la ak wax ne maanaam julleeg koor ak yooyu yëpp nga wax ne du jaamu yàlla génnee ko ci jaamu loolu bokkut ak mbindum sëriñ bi bokkut ak yaram bokkut ak tarbiyaam ñi mu doon womat jëme leen ci yàlla kon lu mel noonu mënoo koo yor ba noppi bëgg a tudd ne ci sëriñ bi nga ko jëlee ndax mboolem ñi nekkoon ci sëriñ bi te sëriñ bi defar leen ñi ngi fi ak seenu njaboot te gisuñ fenn fa ñuy fekk lu mel noonu sëñ bi tawxiid bu set la andi te moom la xamle sëñ bi dafa wax ne allahumma inni ushhiduka wa ushhidu amalata arshik wa malaikatik wa jamiha xalqik annaka anta allah la ilaha illa anta waxdak tekki ne la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluk ku baax ki daa wax ne yow sunu boroom yow laay def seede ci li may bëgg a wax yow yàlla maa ngi lay seedeloo di seedeloo amalatul arsh muy juróom-ñetti malaayika yenu aras di seedeloo mboolem malaayika yëpp di seedeloo sa mboolem mbindeef yëpp ci ne man ahmadul xadim seede naa ne yow yaay yàlla te laa ilaha illa anta amul jenn yàlla judul yow teg ci ne ko waxdaka yow rekk la sëriñ bi moom loolu la andi andiwul sax yàlla ju ñu composé wala loo xam ne da nga koy mooñ ni lépp yàlla la ñëpp yàlla la fépp yàlla la loolu pas-pas la boo xam ne soo ko dee dund itam nga dimbali ñu nga génne ci sëriñ bi ndax nekkutoon ci loolu nekkutoon foofu moom daa wax ne yàlla lu am la kaana ilahuna teg ci ne wala shay'a maa sëriñ bi def ne yàlla lu am la te amanduwul ak lenn mooy yàlla àndul ak lenn ci amam gi du ay kàttan yu ñu boole du ay xam-xam yu ñu boole ba mu nekk benn force bu am doole doon yàlla maanaam kenn képp la di lenn ànd ak xam-xamu boppam kàttanu boppam sañ-sañu boppam dimbandikuwul lenn dimbandikuwul fenn dimbandikuwul ñenn wala shay'a maa teg ci it ne walaysa min shay'in maanaam bayikuwul ci dara ndax daraja nga bëgg a jàpp loola yàllaa ko sàkk te yàlla nekkoon na njëkk loola di nekk te loola it yàlla mooy ci ko nekkal te leneen lu bëgg a jàpp def ko muy yàlla ci nit ñi ak lu dul nit ñi loola am na fu mu bàyyi ko benn mu bàyyi ko ci màdd wala mu bàyyi ko ci ruu wala mu bàyyi ko ci asir te yàlla nag moom walaysa min shay'in bàyyikuwul ci lenn leer sax yàlla ko bind du ceeginu yàlla daa bàyyi ko ci leer waaye yàlla moom moo sàkk leer sàkk màdd sàkk asir bàyyikuwul ci yooyu waaye moom moo sàkk yooyu kon yàlla mënut a bokk ak lenn te it yàlla wala fiihi doonul ku dara ëmb nekkul yow nit ki nga ne yàlla la néeg bi mu nekk ëmb na ko kër gi mu nekk ëmb na ko yàlla nag fenn péegu ko dara tiimu ko dara ronuwu ko yàlla dafa nekk yàlla rek di yàlla leneen lu dul moom di mbindeefam moo xam ne moom moo ko sàkk coobareem di ci dox loolu la sëriñ bi jàngale isla lahu mislun wala zamanun wala lahu jinsun wala makaanun suñ boroom amul am kem amul zaman amul makaan ndax moo bind zaman bind makaan amul tam aw xeet ndax lam yalid walam yoolat xeetuwul ak dara sëñ bi ci bi mu lay jàngal suñ borom rek daa mujj ne la
xamal ne daal fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad maanaam lépp lu mën a toq ci sam xel ba nga bëggoo nuróoleeg yàlla nee na xamal ne yàlla soree na ak loolu daf ko wax dimbali la ngir noppal la ci ngay bañ a wër yàlla ci loo war a teg sa bët wala looy imaginer di ko téye mu ne la far lépp lu toq ci sam xel ba nga bëggoo nuróoleeg yàlla rek xamal ne yàlla soree na ak loolu kooku moos nit mënu koo doon moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ko dul moom kon woote gi ñuy woote waxdatul wujud bëgg a def lépp muy yàlla dëppuwul ak njàngaleem Serigne Touba dëppuwul ak bi yaram dëppuwul tam ak li nga xam ne moom doon def ci muridullahi yi àndoon ak moom kon loolu nit mënu koo fas muy pas-pasam ba nopp mu bëgg koo wéer ci sëriñ bi loolu muy man muy yéen ñi toog fi yëpp kenn ku nekk ci yéen am na responsabilité jóg ngir défendre lu mel noonu nit ko xañ na mënu koo tàqaleeg pas-pasam waaye xaj nga nag bu bëggee sosal sa kilifa loolu nga jóg taxaw ngir loolu bañ a am danañ wax itam naan dañuy gis yàlla ba noppi léeg-léeg loolu dañ ciy bëgg a wéeru ci waxi sëriñ bi bëgg ko dëggali seen pas-pas boobu te sëriñ bi ab yaat ya mu wax la mu ca wax ak ñoom la tax ñuy wax bokkuñu ndax am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy jëfandikoo fa kullu man raa siwa allahi al ahad fi ayi cheyin fa huwa murtadun jahad fa kullu ma raahu fi kulli layaat jaadalahu minhu bi afdali ayaat daan ne wax gi ñu wax ne dañuy gis yàlla ndax lépp yàlla la sëriñ bi wax na ko ci ay bayitam dégg naa ci ko wax loolu daal di indi bayit yi ma wax nii bayit yi sëriñ bi daf ne képp koo xam ne loo xool gis ca kàttan ak suñ borom ak xam-xamam ak sañ-sañam suñ borom dolli la ci ay tawfeex waaye képp koo xam ne li ngay xool kàttanu keneen nga cay gis wala xam-xamu keneen wala man-manu keneen wala sañ-sañu keneen ku dul yàlla loola ci murtad la na jëme waaye du gis saatullaahi masalan dafa am mbir yoo xam ne loxol doomu aadama soriwu ca te xam na ko am mbir yoo xam ne doomu aadama loo xam da ca nan lëcc ba boo amul settantal moom ngay bëgg a jox lépp wa ayatun lahum al ardu al mayit axyaynaaha wa axrajna minha habban fa minhu yaakuluun loolu xam nañ ne loxol doomu aadama amu ci doom bi nga jël dem ji ko ci suuf daal di koy suul ñibbi sa kër lay jëfalanteeg doom ba ci suuf ba gàncax gi génn loolu mbirum yàlla la yow toog nga ba gàncax feeñaat nga door a jël sa àlleer di bay li ko wër ak la ko sàmm waaye la ko lijjanti ca suuf ba gàncax gi génn loolu sa loxo egg fa wa ayatun lahum al-laylu nasluqu minhu an-nahar sunu borom subhanahu wa taala ni muy roccee bëccëg ci guddi gi ni muy roccee leer gi nga jékki-jékki rek jant daal di so nga jékki-jékki rek nekk ci lëndëm noonu sunu borom di roccee bëccëg gi ci guddi gi ak ni muy roccee waatee guddi gi ci bëccëg gi loolu tam du man-manu doomu aadama mbirum sunu borom la waaye nag wa ayatun lahum anna amalna zurriyatihim fil fulkil masxun maanaam sunu borom wax na itam ne yonent yàlla nooxin ba mu ko diggalee mu yett gaal ga ba dugg ci ak ay nitam ñun yàlla ñoo taaw gaal ga ba suuxut ba ñu teer ci jabalul joodi yi wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabun daan na it bindal nañ leen ma yeneeni gaal ginnaaw bi suñu borom xam-xam boobu yaatu na ba léegi ay bateau gaal ak lu ne ngi jaar ci ndox mi nga gis bateau boo xam ne li muy sëf ci ay conteneur poids bi muy yenu kenn mënu laa wax na mu toll
te du tee muy xotti ndox mi di dox kilomètres yu bare te du suux sun borom ne foofa man maa fa nekk ndax wa in nasha nughriquhum bu ñu sooboon ñun yàlla ñu labal leen kon gaal gi ba ci bëgg gis loxob ki ko liggéey rek daan ne kii daal ni mu fexee ba liggéey bateau bii nii ba mën a yor poids ba toll nii di dox ci géej gi te suuxut daal doy na waar te gisoo ci yàlla boobaa la Sëñ Tuubaa ne fa huwa murtadun jahad fa kullu man raa si wallahi al ahad fii ay shay'in koo xam ne nee na lépp lu mu xool du ci gis kàttanu yàlla du ci gis xam-xamam du ci gis sañ-sañam loxo ba ci nekk ci saahir rek la cay gis defe ne kookaa bind ci lépp kooka kay murtadun jahad ndax war nga caa gis kàttanu suñu borom ak xam-xamam ak sañ-sañam ak coobareem waaye sëriñ bi jibluwul ne képp ko xool dara te gisoo ci jëmmi yàlla weddi nga yàlla déedéet ndax saatullaahi baatinu la suñu borom li ngay gis mooy zaahiram te mooy ay jëfam daldi nag képp koo xam ne moom lépp lu mu xool gis ca kàttanu suñu borom ak xam-xamam ak sañ-sañam kooku mooy koo xam ne loola suñu borom dana ko ca dollee tawfeex ndax loola dana ko yokk imaanam ci yàlla yokk mbëggeelam ci yàlla te loolu mooy ki nga xam ne lu mu xool moom dana ca gis yii ma wax nii waaye du jëmmi yàlla lañ cay gis yàlla dafa am zaahiru ak baatinu baatinu mooy jëmmi sunu borom saatoom loolu mënee su koo gis looloo tax bi la ci sëñ bi bëggee noppal mu far ne la xamal ne lépp lu toq ci sam xel ba nga bëgg koo nuréele yàlla rek sori na ko ngir nga nopp la ci wet googu waaye nag li ngay gis mooy ay jëfam loolu mu andi huwa al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu yàlla moo njëkk ndax ba fi dara nekkul moo fi nekkoon te li am lépp moom moo ko amal ci kàddoom muy kunam yàlla dëggul ci boppam bind dara ci kàddoom ci la binde su nammee dara daf koy tudd rek loolu daal di nekk bu fekkee maanaam mi ngi mel ne sëñ bi doon na ko leeral mi ngi mel ne maanaam masalan nit ak jinne rek niñ mel yow sam xel mën nga ko yóbbu màkk te taxulaa dem màkk jinne nag xel la daanaka moom bu yóbboo xelam màkk dem nekk na màkk gis nga différence boobu niñ wutee ci diggante nit ak suñ borom it noonu la mel yàlla moom mbir bu ko tuddee rek ab nekk lay doon day nekk yow nag mbir boo ko tuddee wala ñu tudd nga dégg ko tam ci sam xel rek lay ne waaye nekkul wujud kon suñ borom lim amal lépp ci kàddoom ci la ko amale maanaam ñi nga xam ne dañoo jug jëm ci yàlla ba am jafe-jafe bii ñu am téq bi ca kaw la tàmbalee maanaam jël bi dafa tàmbalee ca kaw su tàmbalee ca kaw di wàcc nag lu mu dajal rek no da cay feeñ waaye fi ne ay nit yàgg nañoo jóg jëm ci yàlla daañu ci kàmb yu mel nii ba yàgg ci lool yërmande yàlla daf leen ñu génnaat waa ko dem lii ku jëm ci yàlla rek lay dal ki bëggut yàlla ittiwut yàlla du egsi fii waaye yow mu bëgg suñ borom ittiwoo ko ba dox jëm ci moom yow war ngaa teel a xam ne kàmb yu bari ñu ngi ci yoon yi te bul ko jombale sa bopp kon soo daanoo ci mbir gis ko lay xettali nangul nga wayet nga jox ko sa loxo ngir mu xëcc la nga jàng masalan xaqiqatul muhammadiya ñu bari ci nit ñi dañ koy jàppee zaatullahi ba noppi daal di gis ne xaqiqatul muhammadiya ci la suñ borom bind li am lépp su fekkee xaqiqatul muhammadiya da nga ko def muy yàlla ba noppi ne ci la yàlla bind li am lépp kay loolu moo lu yóbbu ci nga def lépp muy yàlla waaye xaqiqatul muhammadiya boobu nekkul zaatullahi leer la goo xam ne moomeelu yàlla la yàllaa ko sàkk lu yàlla moom la moomeelu yàlla la yàlla sàkk ko mi ngi mel ne nga am tab jàll suuf muul ci ay birig yi du yow da ngaa jël sa suuf si nga tabax ci yàlla bind gi mu bind xaqiqatul muhammadiya dëggewu ko ci jëmmam nuuru milk yi la ak moomeelam la
mu bind ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bindaat ci lu bari loolu takkul ci jëmmi yàlla. ñi nga xam ne nag dañuy daanu ci leer googu am na ñoo xam ne leer googu danañ ko jaamu ay ati at ngir jàpp ko jëmmi suñu borom di ci teewlu jëmmi yàlla te leer gi du saatullaahi waaye nuuru milk yi la moomeel ak suñu borom lu mu sàkk la nim moomee nit sàkk ko bind ko ci màdd nii ci yaramam noonu la amee leer di ci bind lu ko soob foofa nag boo fa lijjantikoo boo wàccaate ci suuf tam kàmb yi du la dal waaye ñi jàpp ne xaqiqatul muhammad yi dafa nekk zaatullaahi ñooñu suñ gisee nag ci lañ bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci leer googu ci lañ bindaat mbir yi ci la ñuy waxee ne kon loolu lépp lenn la fekk leer googu du sunu boroom waaye moomeelu sunu boroom la foofa tam boo fa lijjanti ko soo wàccaatee yi la gaaroon yëpp mën na laa bañ a gaar te loolu mooy ñi nga xam ne sax sori nañu waaw ndax ñoom li ñu jël def ko am muy am maxarifa di ko xamle dafa nekk ay tomb yu bari dem na ba juróom benn tomb ba juróom-ñaari tomb yu njëkk yi buñ ci ubbee nit ne ko yàlla nga daal ko koy bëgg a misaal ci jëmmam mu ànd ak wax yu doyadi yoo xam ne salaam yi du la may nga ciy jaar yooyu sax ay marxala yu njëkk rek la am na ci ñoom ñoo xam ne bi seenu tàngoor seddee bañ am tëmkin sax seenum xel mayeetu leen ñu koy wax waaye ginnaaw dañ laa sikkarloo ba nga tàng dafa mel ne diw guñ sansal ba mu sens loo ca def rek day ñor loolu jamono bañ koy dugal seen bopp fi ñu toll ñu door ko dugal ci seen biir day dëgër ci seen biir te day nuru dëgg ndax firnde yi leen di bëgg a jox ci sa jëmm ak li ngay gis waaye boo demee ba xaal yu yëpp dañ ba nga sedd guy yu da nga xam ne lii du dara waaye ba da ngay fekkoon ñu ne la loolu tomb bu njëkk rek daal la yéegalaat ci beneen marxala boo xam ne léegi mbir mi naneen lañ koy firéewaat foofa it mën nañoo jàllaat ci beneen marxala boo xam ne mbir yi naneen lañ koy firéewaat ba bi ci gën a kawe mooy ñi nga xam ne moom li ñuy fi ñu joggi ba ne lépp yàlla la mooy leer ga lañ sukkandiku ne xaqiqatul muhammadiya lañ sukkandiku ne ginnaaw ci lañ sàkk yonente bi ba wëlbatiku leer googu ñu bind ci lépp kon lépp lenn la moo tax nga gis kenn ci ay doom di wax naan yàlla bindul daa bindoo moom bu ne yàlla bindul dàq na alxaaliq mi ngi bëgg wax ne kon yàlla sàkkul dara déedéet yàlla alxaaliq la albaariul musawwir yàlla dafa am ba noppi amal loo xam ne dëddiwu ko ci boppam tibbiwu ko ci biiram lu moom la amale ko ci kàddoom muy kun waaye kooku ngay dégg muy wax loolu ne yàlla bindul daa bindoo ak lépp lenn la kooku moom fi mu koy waxee mooy ci leer googu la koy wax te loolu ba tey njuumte la xaqiqatul muhammadiyal leer ak suñ borom la rek waaye du saatoom ba tey da nga dégg doomam wax ne ndax léegi buñ la xasee wax ne lépp yàlla la fépp yàlla la ñëpp yàlla la foofu rek ñoom buñ fa taxawee lépp lu alquran samp daanaka daaneel nañ lépp lu alquran samp daanaka da ngay gis ne màbb nañ ndax buñ xasee ne lépp yàlla la fépp yàlla la léegi yow boo taxawee laaj leen aljana ak sawara dañuy gas li ñuy def mooy dañ koy far supprimer ne la aljana ji yàlla naan uiddat lil muttaqin amul sawar wu yàlla naan uiddat lil kafirin amul nga ne leen kon luy sawara kon bu fekkee loolu amut ñu ne la mooy bàyyi may te loolu njuumte la ndax bu fekkee ñëpp yàlla lañ bàyyi ma bi nga bëgg a dugal sawara sax ci yàlla jëla bokk di kon yàlla dafa dugg sawara moom ah bàyyi ma bi nga bëgg a def ne mooy sawara wi rek ñoom ñoo nekk sawara sax ñoom yàlla lañ di kon te yow ci sa biir wax nee nga yàlla du mbugal boppam ci sa biir wax te fekk ginnaaw lépp yàlla la bàyyi ma bi sax ci la bokk kon buñ ko mbugalee dafa mel ne kon yow yàlla mi ngi mbugal sa bopp ñoom li ñuy wax dafa ñàkk maanaa ba nga xam ne dañuy lëj ci seen biir wax dañ ciy lëj boo nee aljanna ñu ne la aljanna ji alquran wax tax nit ñi sonn di jaamu yàlla guddeeg bëccëg amul bu dee ci niveau bi gën a suufee ci lañ lay waxee ne la aljanna ji daal mooy
ko boo faatoo daal sax dem aljana mooy yàlla indiwaat sa def ko ci tubaab bu am xaalis nga nekk fu neex di dund lu neex léegi nag bu fekkee sawara la yóbbu nag mooy dañ koy def ci mbaam baaw bay nga ñu lay dóor ak yooyu loolu ñoom yi ci bokk sax dem nañ ba bi ñu seetlee xam ne lii di waxi nit rus nañ koo wax sax ca kaw léegi ñi ne ci marxala boobu sax ñoom duñ bëgg ñu ngi koy waxati waaye ñu ngi la yóbbuwaat ci beneen niveau boo xam ne mooy sawara léegi mooy yow ñàkk yi nga ñàkk xam maarifa bii mooy sawara ndax léegi lii boo ko xamee xam ne yow yàlla nga dèjà yow kon tinkiku nga maanaam yow gis nga ne yàlla du mbugal boppam kon mboolem loo def doo dem sawara kenn du la mbugal yow nag yow léegi bi ñu la xamalee xam-xam bi liy aljana ji mooy léegi yëg nga ne sañ ngaa def lu la neex te dara du ci dikk loolu mooy aljana ki nekk sawara nag mooy jullit bi xamagul loolu moom di mooy tëdd ko lu ne mu di ko daw bu ko jigéen rombee mu sëgg bu gisee alali jaambur ji